bismillahi rahmaani rahim mbokk mi dafa laaj masala moo xam ne mat naa bàyyi xel daa aju ci naafile yi ñu def ci koor gi muy taraawiix yi mën naa am nag ñu bari duñ ko bàyyi xel nii maanaam képp koo xam ne day julli ji rek taraawiix dañ koy jiite misaal mu dem ci jàkk ji di naafile ji bu fekkee daa fekk imaam ba ca robo ju mujj ja robo ja nga xam ne ca la war a sëlmale muy ràkk bu mujj ba rek maanaam ñaar ràkka yam toll bu fekkee ca bu mujj ba la nekk fa la ko dabe kooku moom bu imaam bu sëlmalee du sëlmal day julli ab ràkka day jóg julli ràkk boo xam ne ràkk bu gàtt lay doon lu ko ci neex rek lay jàng mu rukkoo sujjóot sëlmal door a nag kàbbaraat ànd ak imaam ba waaye xam nga moom bu fekkee benn ràkk dong la fekkee ci robo ju mujj ja imaam bi sëlmal bu kàbbaraatee ànd ak imaam ba rek day mel ne benn ràkk la julli te dañuy bañ naafile nga julli benn ràkk naafile moom boo xasee yéene rek faaw nga julli lu man ñaari ràkk waaye doo sañee julli benn ràkk rek yam ca léegi nag su fekkee yow dangaa yéex a ñëw ba mu rawe la ay ràkk yu bari nga xam ne yow ay limub ci ay ràkk rawe na la ko te nga bëgg daal te nga bëgg koo fay nga xam ne bëgg nga julli lu mat fukki ràkk ak ñaar kooku ni nga koy fayee mooy boo àndeek imaam bi la nga mën a fekk ci moom la nga fekk ci moom nga ànd ko moom ba wiitar bu wiitaree bu sëlmalee yow doo sëlmal bu sëlmalee rek yow jugal dolli beneen ràkka daal di sëlmale foofa fay nag lam la rawee lépp ci ay ràkka boo noppee door a wiitaraat noonu ngay def mooy boo àndeek moom ràkka ya nga fekk ci moom ba mu wiitar bu sëlmalee wiitar rek yow doo sëlmal da ngay jug mottali beneen sëlmal foofa door a nag faye ràkka yam la rawee woon door a nag julliwaat safa wiitar loolu moom bu fekkee yow sax fekkee nga lépp te bëgg a naafile yeneen naafile ci guddi gi mel ne nga bëgg a naafile suñu choix bi yi ñuy def boobaa noonu nga def noonu moo gën mooy boo àndeek imaam ba wiitar rek bu sëlmalee yow nga jug mottali beneen waaw mel ne wiitar wax nga boobaa day mel ne wiitaru nag boo jullee naafile ya nga bëgg a julli ca guddi ga bu noppi door a defaat wiitar wallahu taala